Bang bang. Bang bang. Catch you on four bang. Ya gat. Kalau di mogat. Wah ini ramai ramai. Ini. Pounder. Pounder. Bang. Assalamualaikum. La akër mama lamine ya mbëga la xam deuxième programme bi ñoo waccé ci bamu wacc amor ya mo men yo waccé dara lakkan fa akër mama lamine a ñu fasiyene yëngal ha waaw yëngal la yëngal sen moray Ah, ini sama satu volunteer di BPA.
ko rek kenn xamul li lum doon e da den sen termay tap sama statut volontaire bi kunay wax rek kunay wax rek jangatu len tamatu len taraja tamatu len fenn ma ngi xaar ba nit di buma deggat ci ben ñaw ngal ngal rek sunu ngeen do faga bo ngeen ma bo xamanteni euro xey choona yi gëna yegg augmenter rek di monte Non,
xamné ci waxe muy tifé non ak kanam ak xonk gi di melni fulful c'est quoi fulful non c'est la marine de marche Kau jadi lagi? Nah, kau pengen mana? Kacaga, mana sama far? Mewi, kamu nanya saya mod mod gigi dek tibi. Fufu nengga duku file lever lever. Kau milik jadi. Wah, nengga dah sedang mila. Sama mami bayang saya kira fik. Mana kerja neuf? Nengga dah sedih kuantan aja. Feras tadi sedih. Wah, wui mana? Nyerak dan nyokau kau dek. Mau itu lo kau aja. Hah? Bul joke. Rek, wah, dan nyokau kerja rek, kerja rek. Dia, ni aku nang gune, ni aku nang gune. Condition la da ngay ne rek le ngenté ngenté glo xara du ñu ne rek ci sou. OK, maintenant vous êtes d'accord ici il y a 37 milliards 419 millions. C'est un concours et j'ai besoin d'une ville. En Angleterre. Nena, Vous voulez Halo, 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 halo
Tak dulu kan ini, bukan.
Nawiyai
Jamu jujur aku kan nenek.
ngay ñak nak amna lo xamne mëno koy ñak li nga ñak li ci bari ci sa biir kër gi la yak mbedd mi mom mbedd buru eh fi mëno fe toga eh ki sama dama bëgg rek li sara sey ñi meeni doomi aliou sis ya ngi deg ah ci bismillah he bi de xaraas ci saw biir la mom he lay eh lay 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 eh wa yo lay man lu tuma ñak fay man lay man dama xamul man yo lay man jamm dama ko man tam sama keur dama lay dimbali sax waye do deega ma no me lay no me dimbali yalla tekel nek ala fami di nek sen jamm nga leena déranger man ma xamul bébé bi mu sox ma rek ma sox la jam sabara joko ki mo nan me yow sa keur mo no fa am pop trick moy juice yoy ñuy jox man maam sama keur soow nga bëgg mu ko lu sayo ko joxe joxe ki soomi mo nan ki nan soomi joko ki soomi pour ñun nulé fa am bien soomi ak ki nan soomi wa mo mo soomi da koy nan koor moy ñeeka nan wa legi mo mayat nako soomi dedet ah ci tamit nan soomi du gën ko do ak ni insisté man wana soomi xana la mo len mo han ma gis la ey soomi may len ma rek man sama keur seyda may len ma rek won sou minute may len ma yeural li won sou minute sou ma ngi nonu xana don ñibé ba lay sou ma ngi ay gaw tekki ma sa loxo yi ah ki xelil ko xelil ko mu nan yow may sa bari tay taxawul les boy bi bayil boy les bayil boy bi tay xol di rek eh damay tax solo bon jaral bi taxawal ni ñu melni ñu melni ko pokerem ni tay fat pardon ci ko bay nana soomi eh ki lu melni ko ni melni na ku melni ku yor metti lu dig bay ku muy biite ko bayal sebu nonu rek amo problème mu dug bu re nga problème mu dug ki deg na so wo ci bax teel eh di nga na soomi lay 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 dapat mama ko so me yo fat yo yakon la jeri jeuf bal mak mangi tuti jegul bal mak lepp lu ma la ma so wax jegal ma ta yalla tax mor yo nak ni la dom ja nday ja dom ja nday ja naka jek ma xamne sa yaay na ci sa ginnaw yaay de muate bax nga mon ak muate bon sa muate bon bi dem na ba demi na bu bax bi tay la lay reparer yaay de yow nak len na la ko xamal tay ngay xam man may kan tay la lay ñaf yow ak say bagage nga ñu sa genn sama keur muy japp ci ba ngay def man ni yaade bu ko tojal de ci lu ngay mag ñam bay ni mom nana ya yo kat sa yaay de sa yaay de legi malakal mo dina eh la jeri jeuf yegal ci jeri jeuf andal goni yow nak andal goni andal goni te dama tre eh nusu ci dama tin dama eh sa do la
sa dom nga dama yoro nga bëgg réssu sama dom bay yobbu yobbu ko dalami momit mu melni togo bo manta taxangu to way taxawal yow taxawal sil bi nak len rek mo soft ni ma ko nara fasil mo sama xel dara bari bagas Eh, monumu ko ni togo. Monumu ko. Ndax yow assassin nga. Assassin da nga bëggono assassin kër gi yëp. Du ba ci reey nit. Yow mos nga gis malaka mawti reey nit nan dama du. Mais bo xasse reey nga. Seytane fon. Yow ya ci seytane bop. Sa gëré faas yi ngay tek naka jek man ma rafet jot rek waye waro na xam ne kol ko te non la ñaawé nak effort bi dama lay ci dugal tel ñu sul taxat gënaa gu baax acca dal ya xam de lola neex defal do ko gis da nga fexé eh won ma kanam bu ma won ginaaw dama ba man ndax man bañ nit terna li mané ndax bañ nit terna li Est-ce que tu m'as dit jaxase rek téré basé téré basé bay jaxase mi ngay jaxase ma ñala wottu basé bi rek xam nga luma la xamal wa tay di dafa am fuma waron na dem ni waye xam na duma ci mëna dem wa nak dama jax lu fa ni gis nga nak sama yaw yi da xawal jégué té ñu ci wa kay motax dama la bëgg yoni yaay dégg ndax fofu tay mënu fa dem motax dafa am fuma la bëgg yoni tay Fan? Wow. Hey. Wow. Double juice rek ada, mana benda? Wow. Kapu mau Rek lel, bapa pare. Bukan ada mana wo? Wah, medo rek lel. Wah. Ini boleh buka yuni ke bagaimana? Bok, bok, bok. Wah. Bok, bok. Wah. Dapat apa buka yuni teh sampai pak pure? Nah. Hah? Lel, gua nanti mau buka pure loh. Di am fu yow wa boye ke lokay wax lan dana boye ke ci pap lan nga kay wax ok regle ok sa bay pap boye ke na ko sa bay nina yaay de hey taxol sama kanam ni dedet wat ma ginaaw taxol ni wa bon ma ginaaw Wa ginaaw Wa bo demé sa bay pa wa nako sa bay néna yaang mi déwol dégom waaw gi fo mu koy dég han mané bo demé nako sa bay néna bëggon na ñew ci programme bi way ra japp yaay dég way nak rafetlu na programme bi yaay dég ndax organiser benn mbir sa ngir sa wa dëkk invité ci ay nit ñu ñew yaay dég loolu lu rafet la yaang mi déwol dégom papa li yo bari la dé mo wañu fa yaang mi dég bo demé na sa bay pat sama bay né na contane ci li nga def waaw organiser ben mbir ngir bëggal sa wa dëkk lolu lu for la dëgg la yaay dëgg
no ko contane na ci waye nak dafa japp meunta ñew yaangi deg le programme fan la ko organiser wa ci bir dekk ba comme yow xamoo ci dekk bi gekk da ngay taxawal dem 12 rek moy ci bir ci bir dekk ba la ko organiser yaangi deg tay nak deggal lima la wax leer taxawal lima la wax leer na ba pare deglul fi mat laaj ba duggal sama bir leer na waay taxawal taxawal légi boko xélul ba paré xamna ay mbirum da bëgg ré wa boko ko xé bo gisé mu commencé sourire rek dako sama bayiné nga ko djinné bayi non sourire nak boko ko xé bam commencé sourire ni da bëgg ré dako sama bayiné nga bal ko djinné djinné wa djiko aji ok bo xé dina ko xé yonenti ba paré bam commencé sourire dako sama bayiné nga ko djinné dawal dawal aja aja dawal way dawal paru di damal mangi yegg ci bir sa ñew ok nice so bi ñu nekk ar ma yegg ci di ñew bala ñew xana xana man dama bu dugg ci reey nañ ko rek xam ñu bokk ci bu dugg rek di la fatte na woy fonen ko na Mang dem rek top bi ak ma ti ki Ya kana dok parah.